din mga nakaroon ng verse. Anak, lima ka lang, ano mo padamali, di ko yung luwa eh. Umayin na ka dito. Gito, alay, nit bo na kay nit. Ngay sa'yo mom, di sa'yo mom, di sa'yo mom, ba sa'yo sa pila? Talay tas sa'yo eh. Mo gani ngay def. Nakman mo naman tadag sa mam jawa. Mula yung manikila, ang mamakta ka si para tayala, tunad mo amin. Madadi si tiki kahim, yung tabi ba siya matokor na yan. Mene ko'y fubal. Lugay ay sibilay na kayo mo na, yagin ni imani ni. Bufay kaya na ba ganyan ba? Ganyan ba? Tas dem tok sin ker do ubelin jet ba ana sin. Wa di nga baga def. Do ko mana continue tay do ko mana continue tuwa. Boy say ga sa e bo ma ci bat ko la. Bu ma xati nga may ci batu na. Bu ma xati nga may ci batu. Bo ma ne say ga say bo mo mo wo say kilifa bu day ñu fi. Ma wax ak ñom ganyan ba nga dem sa keren ko sayal. Wa ni di kon di mom ne ci keur gi mo ko continue. Fofu rek la ko xer. Yow la xaar ko tok mo namay def. Lama ko nek ci kaw mo bañ ko seenu ni ci kaw ga bu kenn ci seenu ci kaw ta fa yaari fi pete kaw dara togo na la reer ne masala masala ah waaw ni nga bëgg ni nga bëgg la la gina defal la masala na la gina ni bax rafa la ko defal la ci gina ah ci gina waaw bax rek tay mo bu bëggee deug deug jam rek la wote buguma dara ay jox dama mo gën ak ah man dama la bëgg da ñu nekké yow ci kër gi ni ñaanu trop leg rew yépp ñu ngi def ko drapeau bala bilay pour dem jamal la paix mon mom la wote way ngeen tay ñege na yoru jëpp dama ko sangé mo gën nak man so bu gën dégg dégg sé né bi ñame ko ko dé rouss bi mo ta bu ko raga mo rouss sama rawal ñi mo xona sama rawal ñi mo wul mo xona lo do naqal rek tay na la neex la ñu nekké ci kër gi rafetul dara man dama yaakaar ni layla mo ñu liggéey wala ci atuma jaamu bu ñu sékkon magel salam ni kafré jéggi jéggi rek yaax ko seytane la seytane la kay waaye yàlla mu ci yàlla sa da lay def lu moo tax bu seytane ñëwtee si yow da ngay jiital sa xel nag dañu wax boo mertee da ngay deme sa xel waaye bul mer rek ngay def sa xol def lay indil nga réccu te réccu baaxul si nit xam nga jigéen kenn du ko doon fi firange mo yobbe lolé ay firange bo ray nit baawul yalla tere yalla ko ma ray mën na nekati lé duma ko lé mer non la si borom duma ko lé mer non la si borom bo melé so ne bu fekké nga taxaw da nga wara tok wa xam nga lan moy problème yow néna la bëgg na la ba paré bo baxé bëgg na la so bonay bëgg na la ko tax lepp lu mën ti am dañ ci wara waxtaan ak man so mo balé nga dama carrément mu na sama la lambo dama ëmbal man loo mën ti def ci àdduna accepté naa ko parce que dama laa bëgg waaw dama bëgg mu jël tey lépp teg ko ne ñu waxtaan ma geew bu ñu paree ma defaral lu leer bu baax ñu tëddi amul kii ñu teg boo ca teg bu baax déedéet xalaatuma lool léegi yooyu bàyyi naa ko dama laa bëgg yow di boy gëmoo li ma la wax yow xam ngeen dama laa mëg sax si amul il y a pas mort il y a pas blessé ko la nexe nga dem vérifier les nit bi amul dara lepp sax sa neuf ta fa yare ma nga accusé yow man ma yey tudé ni xetlé ta ya xamni la ko sékk yo sa faram yow bo takké sa takko souf nangul na ñu légui do la doj lu ngay rasa say do ta fa ya xamni bon diko def ya xam ko rasa do dimbali ma kamo rasa do den na la fanano dem ci guddi diko nakta ba légui lamay doora wax waaw ne ma carrément da tout digënté waaw ba ma koy laaj diko laaj diko laaj ko mo ma ëmb ëmb gi met na ma gaal xamna la kamo mo nenne nenne bi ci gëj mom da ëmb kay da gën ci yow kamo mo nenne duma la ko laaj man lay laaj tobal nenne duma la ko laaj man mi nekk sama liggéey di dox di soxi sama soxo ba la nenne ci gëj ñu biiral nenne nga di ma man dama la ci mo ba do na nenne ñak ko fayda ñak ko fula ni ngeen di rasa rasa sax lu wën tal sen dara sax lu wën ba ne ne ene ma ëmb di dama koy laaj même suma koy addu tukki sama addu bu jimbé ne ne la may sa problème di ko tuddu ba tuddu la wa nak sa bay dalay sap ne ne dal daan xum mo tafa ya xam lu ko di ko yo ne yo ne tafa ya xam lu ko eh yo fot ce way yo ma ngi sala la mema yo ya ngi bëgg rew ha yo ne bo say mbok yo bo say mbok yo bo man sa mbok may ci tassay ba sa ñamay sama sa ñaar sama say magum jëm ma sa rek tassay ta yow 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 eh la la xam na la bëgg la gis na man do ñak nek ci sey bu normal bëgg ma xati ay ëmbal do ya ngeen na fo amé sa rew wala koy wax wala sa wax yu bon koy wax nga do yéne ko xam yéne yéne xam nek ci bir xamé do ma la demé ñi ay xaar bu ko waxala ya ngeen na la